Les ennemis de Sénégal, Macky Sall premier, manigance ay fen belo luyee fitna ba ñàkk ci fukk ak xam naa leen ay fenkat la ñoom ñëpp te ñoom ñëpp laa xam ñoom ñëpp ku nekk tëgg naa ak yow ñoom ñëpp laa xam et non pas intérêt ma wax loolu moom xam naa ko et non pas intérêt ñoom ñëpp tey mu xoolal attends dinaa photo benn liste ci ñi nga xamante ne jot naa leen gis su ma la ko waxee sax tu vas pas me croire ñii de ay doomu aadama moo tax ils n'ont pas intérêt parce que dañoo foog ne benn une petite gamine lañ nekk boo xamante ne xamul dara dof la et tout ça te xamul ne lépp lu ñuy def xam naa ko dama leen bàyyi si biir rek. mu ngi noonu nag léegi nag bàyyi ci biir boobu nag te xam ne ñoom ay fen la léegi nag par force nag mu neex mu naqare dafa jot ci taabal nga ne leen yaa ngi may dégg. attends moi ces gens-là xaw ma ay nitu lan lañ. bon yaa Farba Ngom xaw ma ko yaa Mor Ngom. Mor Ngom xam naa ko Farba Ngom xam naa leen. waaw yaa Ahmed Khalifa Niass. bon yaa Farba Ngom xaw ma ko yaa Mor Ngom. Mor Ngom xam naa ko Farba Ngom xam naa leen. waaw yaa Ahmed Khalifa Niass. yaa Mambo Diaw 2 yaa Mambo Diaw on s'est donné numéro yaa Antoine Diop yaa ministre des finances ADD et yaa je sais non ministre des finances je sais pas monsieur Diop je sais pas yaa Pape Samba Diop Peter La Diouf commandant de Iba Faye yaa Bougane Gueye Dany yaa maître Abdou Kadi yaa maître Abdou Djeylani Kane yaa Momo Diallo yaa Kriko Abdomo yaa Ali Ngouille kon Pape Samba xam nga est au courant que personne n'est au courant de rien. xam nga man Bougane waxoon naa leen am na lu muy liggéey gouvernement bi. moo tax ma ne la seen góor dina daan te su ma ñëwee liste bi yow laa koy dénk nga teel ma ko ba au bon moment. lépp loo am ci secret dama lay wax. dama ko bàyyi fii ñuy vérifier di ko gis ñi ay doomu xaram lañ. lépp loo am ci secret mooy sa ngànnaay yow suñ la bëggee sànq wala ñu bëgg laa rek man xam naa ne suñu mujjee yow dañ lay bëgg rek mun nañ laa pikir boo xam ne di nga dem 3 mois 2 mois nga jaaree foofu ak mun nañ la def leneen ak leneen te man dama am intérêt pour sàmm la. parce que amoo benn mbokk tey man maa fi sa mbokk parce que sa papa xamul àddina bi amul doole xamul àddina bi lu muy réer. lu muy doxee sa yaay génn na àddina sa frère ci man la nekk ndax man la yaakaar àddina ak àllaaxira te xamul àddina lu muy doxee kon kenn nga am ku jàmbaarte koo xam ne mun na laa garde mooy dafa am ñuy ñëw ma bàyyi la kon ñu oo tontu gis nga Bougane mu ngi liggéey ak ñoom ci suuf gis nga loolu waaw ba pare mel ni kuy contre pouvoir contre que le médecin yu demee ak point yu muy am yëpp da koy seetuwaat on lui donne de l'argent pour que mu liggéey day liggéey day def liggéey même wane day def liggéey ñi ay doomu xaram moo tax ma ne xam naa lu bëri te des fois dama leen koy wax ça c'est trop xam naa lu bëri. léegi nag loolu nga xam yow da ngay nekk innocent ci kanam seen kanam waaye léegi loolu lay joué te pourtant si innocent boobu ci lay doon jàppee ma def na ku nekk di ñëw ku nekk di ma bàyyi leen mais ñii def seen carte sur table jeex na ñii luñ doon def yëpp jeex na. parce que léegi on va jouer carte sur table. léegi suñ xamee ne yow. amatul neexal amatul ay neexal nekk fi di yaru wala di wane ne dama yaru wala innocent alors que loolu yëpp gëwuma si dara benn doomam. dañuy jël am naa bi comme ñoom ñëpp duñ ñëpp a yem. ay affaire yaru fii nekk nag mel ni ko xamul dara alors que dem naa ba yooyu laay bàyyi dootuma ko defati dootuma ko defati kenn. xam naa leen ay fenkat la ñoom ñëpp te ñoom ñëpp laa xam ñoom ñëpp ku nekk tëgg naa ak yow. ñoom ñëpp laa xam et non pas intérêt ma wax loolu moom xam naa ko et non pas intérêt ñoom ñëpp tey mu xoolal attends dinaa photo benn liste ci ñi nga xamante ne jot naa leen gis
su ma la ko waxee sax tu vas pas me croire. ñii de ay doomu aadama moo tax ils n'ont pas intérêt parce que dañoo foog ne benn une petite gamine lañ nekkal boo xamante ne xamul dara dof la et tout ça te xamul ne lépp lu ñuy def xam naa ko dama leen bàyyi si biir rek. mu ngi noonu nag léegi nag bàyyi ci biir boobu nag dañ xam ne ñoom ay fen la léegi nag par force nag mu neex mu naqare dafa jot ci taabal nga ne leen yaa ngi may dégg. attends moi ces gens-là xaw ma ay nitu lan lañ bon yaa Farba Ngom xaw ma ko yaa Mor Ngom. Mor Ngom xam naa ko Farba Ngom xam naa leen. waaw yaa Ahmed Khalifa. bon yaa Farba Ngom xaw ma ko yaa Mor Ngom. Mor Ngom xam naa ko Farba Ngom xam naa leen. waaw yaa Ahmed Khalifa Niass yaa Mambo Diaw 2. Il y a Mambo Diaw, on s'est donné numéro. Il y a Antoine Diop, il y a le ministre des Finances ADD. Et il y a, je sais non, le ministre de la Finance, je ne sais pas, M. Diop, je ne sais pas. Il y a Pape Samba Diop, Peter Ladjouf, commandant Péribe Faye. Il y a Bougane Gueye Dany, il y a Maître Aboukadi, il y a Maître Abdou, Djeylani Kane, il y a Maman Diallo, il y a Krikou Abdoumbo, il y a Ali Gouliaye, Pape Samba Diop. xam nga personne n'est au courant de rien. xam nga man Bougane waxoon naa leen am na lu muy liggéey gouvernement bi. ñii moo tax ma ne la seen nguur dina daan te su ma ñëwee liste bi yow laa koy dénk nga téye ma ko ba au bon moment. lépp loo am ci secret dama lay wax. dama ko bàyyi si ñuy vérifier di ko gis ñi ay doomu xaram lañ. lépp loo am ci secret mooy sa ngànnaay yow suñ la bëggee sànq wala ñu bëgg laa rey man xam naa ne suñu mujjee yow dañ lay bëgg a rey. mun nañ laa pikir boo xam ne di nga dem 3 mois 2 mois nga jaaree foofu plateau mun nañ la def leneen ak leneen te man dama am intérêt pour sàmm la parce que amoo benn mbokk tey man maa fi sa mbokk parce que sa papa xamul àddina bi amul doole xamul àddina bi lu muy riir. nu muy doxee sa yaay génn na àddina sa frère ci man la nekk ndax man la yaakaar àddina ak àllaaxira te xamul àddina lu muy doxee kon kenn nga am ku jàmbaarte koo xam ne mun na laa garde mun na laa jàppale mooy man dafa am ñuy ñëw ma bàyyi la kon après ñu oo tontu gis nga Bougane mu ngi liggéey ak ñoom ci suuf gis nga loolu waaw ba pare mel ni kuy contre au pouvoir fekk ci suuf. Continue que le mec ça yu demee point yu muy am yëpp da koy sottiwaat. waaw. on lui donne des raisons pour que mu liggéey day liggéey day def liggéey nu mu waree. ñoom ñoo ko ay compétence lobby la ci biir lobby mu ngi noonu. ñii ñuy ay doomu xaram moo tax mu ne xam naa lu bëri te des fois dama leen koy wax. j'en sais trop xam naa lu bëri. mu ngi noonu nag léegi nag loolu nga xam yow da ngay nekk innocent ci kanam seen kanam waaye léegi-léegi ci gàllankoor. loolu lay joué te pourtant si innocent boobu la ci lay doon jàppee ma tax na ku nekk di ñëw ku nekk di ma bàyyi leen mais ñii de seen carte sur table jeex na léegi ñii luñ doon def yëpp jeex na. parce que léegi on va jouer carte sur table. léegi suñ xamee ne yow. amatul neexal amatul ay neexal nekk fi di yaru wala di wane ne dama yaru wala innocent alors que loolu yëpp gëwuma si dara benn doomam. dañuy jël nit ñi am naa wito comme ñoom ñëpp dañ ñëpp a yem. ay affaire yaru li fii nekk nag mel ni ko xamul dara alors que dem naa ba dëkk yooyu laay bàyyi dootuma ko defati kenn. ku fi wax mu jàpp tëj réew mi wow na dëgër këj jaay or beeg suñu jéej Sénégal dëkk ci dëj magi fi ñu bëgg dëj duñu ko nangu merde ngej jëlal say bagage lem say pecc ful camp ci pale bi dañu bëgg gis la géej